njaboot gi ñépp noo ngi booy def murit defal murit saadix ba ne géej ne déeg ne dex sore nak deq ba ëppante ak murit lu wér lu am la nii defu kaayi ndox yi mel nun xam la jàppal Sëriñ Tuuba te fonk doomi ak sadi ak murit yi ngir mbootami nan maase def doomam yi muy jëmmam ja ñu def xasaayitam yi muy waxam ja lim nu digal moo di liggéey jumaa ji bam yegg ñuy jullee ka xeñtu waaja banaani yal baaxi bina an baaxiya bi xayri adnin lil jinaani raaxiya yàlla tabax na ko duma bu yéeg na ba yegg aljana la wax lii rëy na seexul xadimi xaadimu rasooli nungul nu sun njébal gi lil maxdoomi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di leen jox seen wàccuwaay baax ñëwaat fii nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne mooy Xelkom di sàkk murid yëpp ñu jëm fee teew donte bu dee benn fan sax ñu ñëw am ko fi day nekk loo xamante ne day gën waaye itam ñu ngi daje ki nga xam ne mooy suñu magum taalibe ñu tudd Baye Moul ñu koy dàkkanteel Baye Fall mu jox ñu ay kàddu waaye itam mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan bu ñu fàtt di abonné si Jazbou.net boo seetaanee vidéo pare bul ko fàtte da ngay xool si suuf da nga gis ñu bind abonné nga abonné bépp vidéo boo xam ne ñoo ngi koy def incha allah dañu egg si sa téléphone kon ñu jox Baye Modou mu sànni ñu ay kàddu rek. kon asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq te di leen ko baal ginnaaw bu ñuy sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur ñu ñaanal suñu buntu ci Serigne Touba di Serigne Cheikh Massamba Mbacké bala loolu na ñu ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàlla nekk fi yàlla yàggal mu ànd ak wér ak wérle ba ñuy topp ci ay ndigalam ndax ndigal kat caabi la boo xam ne boo ëppee du tëj boo ëppul du tijj te boo yàkkamtee yàq su kanaar jamono bii nag doy na war lool ci benn boor fi mu ne ñëpp ngi jëm ci mbënn mi te ay xale rek dama ne wërsëg kenn du ko xayli nañ gëm Serigne Touba wóolu Serigne Touba yaakaar Serigne Touba bak Serigne Bamba buñ ko defee lépp ñëw ci ñun xam nga réew mi lu ko téye mooy ñàkk jox gëdd Serigne Touba bëgg nañ ko nii rek mais du à 100% mais buñ ko bëggee à 100% doyloo ko gëm ko ni ñu gëmee yàlla na mu yàlla sàkk guddi sàkk bëccëg sàkk suba sàkk ngoon sàkk ñun def ñu ay doomu aadama parce que Seexul Xadim war nañoo seetaat suñu bopp bu baax xam fi ñu teg suñu tànk fi mu ne riir mi bari na te actuellement ni boo xoolee tool yi li ci ëpp ay jeunes lañ man fii ma taxaw di wax ak yéen maa ngi sama 110e année te xale ba mu ci moytuwul mu la duwulee nga xam ne duur naa la dara mayu ma ko nu liggéey Serigne Touba parce que Seexul Xadim dama ni Serigne Touba ak bokkul nañ gëm Serigne Touba wóolu Serigne Touba doyloo Serigne Touba jox ko suñu lépp yaa ngi dégg bu ñu ko defee moo ni woon jox nañ ma seen ak ndaw bu ngeen demee ba nekk mag ma téye leen sam man Serigne Touba moo ma téye te comme ni nit ñi nga xam ne Serigne Touba la parce que Seexul Xadim dama ni yéen ndaw yi xàmme leen bu baax ci jamono bii fi ngeen teg seen tànk ndax kat te dama leen bëgg a wax tuuti muy ci ab gis-gis ma wax li ngeen xool ka gis ci jàngat ci mooy lan mooy te bu asamaan sebbi woon ngeen jël dugub ji ka ji ngeen dugub ji sax na tool fakal ngeen ulet ba jël seen maximum tool boobu dugub ji rafet muy taw di taw tool dugub yi jóg di jóg ba commencé fucci ndax bu ñu ko góobee ndax di nga am cere bu ñu ko góobee ci noonu muy fuccee ngeen góob ko du ngeen am cere du ngeen am sangal du ngeen am laax du ngeen am dara te nag loolu nag loolu jeunes yi ëpp noonu def
dañuy xëyli seen wërsëg ab toolu dugub da nga koy bàyyi ba mu ñor xom yombal jot góob nga góob boo góobee ba pare def ko ab nu mu tudd ab jaag boo ko ngaa def da nga koy def ab jaag boo ko defee jaag nga woo machine wali ñu bojjal la ko bu la ko bojjalee ba pare nga jël dugub jooju boo ko sebetee dëbb ko yaakaar naa da nga am sunguf da nga am wóor da nga am sangal yaa ma dégg da nga am laax bu neex da nga am cere yaa ma dégg mais nag fi mu ne nii xale yi rek waaye xam nañ fi ngeen teg seen tànk xam nañ fi ngeen teg seen tànk te jamono bii de Serigne Cheikh mu Serigne Saliou de li may wax nii communication la dana dem fu ne li may wax bu dul yéen di atib ak raqib te looy wax da nga ko waxat ndax da nga lal sa loxom ni yoot bi te danaa lal sama loxom ni yoot bi wéet ak yàlla ba mu yaakaar man rek la yàlla bind ak Serigne Touba Serigne Cheikh mu Serigne Saliou yàlla na ko fi yàlla yàgg te andi wér moo ñu woo ci ab saalam keroog ñoo daayira téer yi ñoo fa daje man maa ngi bokk ci commission soppe Serigne Saliou yi liggéeyee xel ko ci commission bi laa bokk boo gisee par exemple ñu ne ma dañ lay jox ci ensemble yi man leen déedéet man lii lañ ma waa xel kom xamee muy trait bi ñaari ki tax a génn xel kom ñaara kay kayaar fii bu ma àggee fuut nañ ko ba mu set ñu lem deñ ngóom mi ne ñëwoon naa ba mu génn fii mooy ci màcc mi te nag dama leen bëgg a xamal ne depuis 91 bi ñuy teg xel kom ba si njëriñ benn at laa tardé xel kom muy 96 te boobu daan fekk mu dem Nouadhibou li ma ñam nag ba taxamti ko ba xam nga maa ko xam parce que Seexul Xadim dama ni Serigne Touba bu leen ko booleeg lenn bu ngeen jàppante jàppante wu leen bu leen la xasee bu leen nacc nga xam Serigne Touba téye na la parce que Serigne Touba bu ngeen xale si wërsëg yi ay xale ngeen ne Serigne Cheikh ba mu ñu woowee keroog ñoo ngi waa daayira téer yi ñoo daje ñoo ngi waa soppe Serigne Saliou yooyu di liggéey xel ko ñu ko fekk ci saalam mu génn ci néeg bi ñu toog saal baa nga fee dal mu yore ak kan ñu sedd bi daloon bàyyam de moo ko dal yàlla ko fi yàlla yàgg te dégg mu toog daal di ñu ni waa bar sax xam nga mooy seen objectif dëkk si waa Daaru Dunya bu doon benn seconde ñu liggéey ko Serigne Touba te dem tëdd mu daal loolu nag faat na mu ni comme que nag ñun jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu daal ñu ni comme que nag ñun ruu yaa ngi ak ñun doole yaa ngi ak ñun poche baa ngi ak ñun bu ko suñu poche fekke bu ko suñu doole fekke fu ndigal jóge ñu leen jóg ndax jamono bi liggéeyal Serigne Touba képp moo des si Daaru Dunya amul leneen ñëmul bor daa am ak pay yéen ay xale ngeen ku ci ñëw tool yi da ngeen doon dogg ngeen xool seen diggante Serigne Touba nan la Serigne Touba ñëmul bor daa am ak pay da ngeen ciy dogg li ngeen dogg bu ngeen ñibbee bu ma amee une semaine te gisu leen ko wéetal leen seen bopp xam ne seen xol la ci xol yi la ndax Serigne Touba daa jàngale ba mu reyee aw kat seen njaareem daa toog mag yi di wéer mu ne Ibra Fall mu ne ko bàkk saa borom mu ko dama indi ma la gën sa ndawal gee Ibra Fall dem na indi xol ba mu ngi lii moo gën sa ndawal lii moo gën mu ko delloo mu delloo ko Serigne Touba di wéyal mu ne ko Ibra Fall mu ne ko bàkk saa borom ko dama indi ma la yées sa ndawal gee Ibra Fall dawaat na coppal xol bi indi la Serigne Touba mu ne ko noonu ba ma la laajee li gën sa ndawal ko xol bi ngeen di ma laaj li yées sa ndawal ngeen di wax xol bi mu ne ko xol mooy baax mooy bon seet leen ne yéen ñi seen xol baax yéen ñi seen xol texe ndax kat dama ni yaramu nit ab arme la général bi mooy xol bi bu xol baaxee lépp baax na bu xol bonee lépp bon na kon boog yal na yàlla fóotu xol yi def ñu digg taalibe te saa bu ñu yeewoo ñuy gën a am amour di gën a bëgg Serigne Touba saa yi nooyee yal na doon bëgg Serigne Touba saa yi nelaw yal na bëgg Serigne Touba saa buñ dee dox yal na doon bëgg Serigne Touba yal na yàlla muccal nu mu muccalee mbaam ci Tabaski yal na yàlla muccal nu mu muccalee si yéen ci aw rëkk yal na yàlla muccal nu mu muccalee asamaan ci max barke Sema Samba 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 barke Sema barke Sema témoignage bu ndaw rek ci lu sunu magum taale bi mi wax pour ngeen xam ne rek Xelcom ku fiy ñëw waroo fee ñëwee caaxaan Pastef nga fi war a ñëwee dafa am lu benn anecdote bu may nettali rek boo xamante ni Cheikh Mouhamed Ndiaye laa ko jëlee
mi nga xamante ni moom Serigne Saliou moo ko tuubal te mu nekkoon interprète Jean Paul II nekkoon chrétien nga xam ne 36 millions lañ ko doon fay par mois sëñ Touba baaxee ko mu dugg ci diine l'islam doonu murit Xelkom gii ngeen gis nii bu leen jàpp ni yéen doomu aadama yi rek yéen a fi ne Gabon ngeen gis muy Libreville juróom-ñaari kuy jinne jébbalu nun fa ci sëñ Touba te ku ci ne sam mbooloo mat na ñaari yoon Sénégal ni ngeen nekk ay taalibe yéen nit ñi jinne yi noonu la nekkee taalibe malaaka yi aussi noonu la nekkee taalibe ndax nee na benn jour ku ne xam ne ni Serigne Saliou daawul takk montre mais benn jour daf ko jox montre ni ko demal marché Ocass boo demee defar ko te montre bi defar ko léegi te ngeen fanaan si Xelkom bi mu ñëwee ba marché Ocass fekk genn góor gu sol lu weex tall sikkim bi weex tall mu sell lool mu ñëw ni ko yow mii Serigne Saliou yow mii la ma doon wax nee na nga defal ko montre bi te nee na nan fanaan si Xelkom mu ni ko waaw jël montre bi Cheikh Mouhamed ne ko kon maa ngi dem kër ga yeeslu xéewlu su ma ñëwee fekk mu pare ma jël montre bi dellu Xelkom bi mu ñëwee fekk fa borom ki doon defar montre bi fekk fa kees ku ba mu ni borom bitig bi waaye yow ana defarkatu montre bi toogoon fii mu ni ko fii def naa fi fukki at ak juróom waaye defarkatu montre musu fee am mu ni ko sawaay fii laa fekk waa ji mu sol lu weex mi ngi bijaaw nangam mu ni ko sëñ bi da ngaa juum nee na moom mu jàpp ne dafa jaawale mbedd yi mu jaar fa mu duggee woon duggaat ba ci place bi mu ñëw fekk fa waa ji yeneen dongo yi mu àndal naan ko ah sëñ bi de yow la joxoon montre bi nee na bi ñu ñëwee ñi ngi egg si Xelkom timis sëñ bi da koo gis rek fatu ba fajar sëñ bi génne ni ko Mouhamad mu ni ko Mbàkke mu ni ko ana montre bu muy raam ci moom di ñëw di jooy mu ni ko Mouhamad ñaan gu nangu jërul jooy bi mu ñëwee mu ni ko ana montre mu ni ko sëñ bi daal ab saay-saay laa dajeel mu jël sa montre ba sàcc na ko de sëñ bi dafa jël kaala gi taf ko ci gémmiñam muuñ ne ko Mouhamad mu ni ko Mbàkke mu ni ko moo ne ka nga gis noonu na xam du nit malaaka xam nga malaaka moom ñu naa su xaramee ni mu ni ko waaw mu ni ko moo ñëwoon bëgg a barkeelu ci liggéeyu Xelkom bi amul fëpp tànkam ndax malaaka yi dañ fee bari lool mu ni naa ko yónnee ci peseeru Xelkom bi mu barkeelu ci montre boobu peseeru Xelkom la kon na ngeen xam ne Xelkom gi ay caaxaan waru fee andi nit parce que ni ngeen fi nekkee noonu la fi jinne yi nekkee noonu la fi malaaka yi nekkee di taalibe comme yéen te gënnoo passé fu fopp nag waaw loolu rek laa ci doon andi di sama magum taalibe yi moom loolu ma wax loolu rek laa ci doon dolli kon ñi ngi jéggalu baax ci kàddu yi di ñaan rek ci barke Serigne Saliou liñ tax a jóg yàlla na yàlla def daal def taalibe sëñ Touba li sëñ bi wax rek sun magum taalibe tàmbalee ci sëñ Touba yem ci sëñ Touba buñ ko jéggi tàmbalee ci sëñ Touba yem ci sëñ Touba tey doxe ak taalibe tey doxe yërmande nag te bañ a fayoon te bañ a boddante ndax kii ñu dajale fii muy Serigne Saliou nee na ku dul yàlla mi bind jaam ñi ëppoo ma yërmande ci jaami yàlla yi mais sëñ Touba yi wax na ko ci Matlabul Chifa yi yaa ngi dégg waccal saxiira naa waxul kabir waccal kabir naa yuxinul saxiir xale yi weg leen mag ñi waaye mag ñi nan yërëm ndaw ñi ba pare ni waccal xulubana ala tawadudun wala taxasun wala tadaburun wala tabaxudun wala tabaxudun wala tanafurun xataa nasiral muslimina xaasiin kon waruñoo soxorante waruñoo boddante waruñoo iñaanante na yërmande di daw ngir jëmmi sëñ Tuubaa jin boole bokk ndey ak bàyyi li muy for bokk sëñ Tuubaa nit nekk ak taalibe moo ko gën a for parce que ñun ñii ñëpp ku ci ne yaa ngi bàyyi lal bu nooy amaana ñii am nañ doole mi climatiseur ñii am nañ doole ventilateur ku ci ne lal ba ngay tëdd nooy na nooy goo xamante ni saa boo liggéey ba wàcce ci tëdd ca di nga xam ne coono wàcce ko baax na mais ñun ñi ñëpp ci àll bi la ñuy fanaan ci ay basang la ñuy tëdd pënd faussaire duñu sangu duñu defara lan moo ko waral sàkku yërmande ak ngërëm kon nag yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Saliou yàlla buñ ci gis suñu bopp nag waaw loolu rek laa doon def ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf sant bu baax di fàttali ni liggéey bi de ni ngeen ci amee ngërëm suñu Tuubaa moom day ñaan yàlla amee ko ci noonu kon nag loolu ab soññale si ñun ñu mën koo xam bu baax maanaam man koo bàyyi xel ma xam ne liggéey bi du liggéey bu woyof liggéey la boo xamante ni ñun ñu ko seq ñëpp ay tutànk lan te ñun ñëpp ay jëwriñ lan kon ma bëgg ñu xam ni liggéey bi ñun ñëpp ko seq waa Ndar waa Touba sëñ Mouhamed ma sopp Serigne Saliou yi ak waa Miftaahu Xuyra Maram waa Mafadu Bisri waa Touba Kajoor ak ñi nga xamante ni ñoo bàyyi ko si rek gox yi lu mel ni waa Kër Soxna Maram muy sëñ Mor muy toog ak Baye Mbaye Kan ma nga xamante ni moo jógee fay ci Kajoor ànd ak sëñ Modou Guèye mi nga xamante ni ñoo jëwriñ yi ak waa Mafatul Bisri ak ñi nga xamante ni ñoo jóge sanc ba muy ñoom soxna Adja loolu yëpp maanaam li ñu si jublu ak sëñ Mbàkke Ndoy mi nga xamante ni moom moo jógee Mirina sëñ Balla mi tamit yàlla dogal moom mooy jëwriñu maanaam topp jëwriñu waa Ndar sëñ Mohamed mi tamit di jëwriñu maanaam waa Touba yi kon nag loolu boo gisee ñu koy fàttali moo duna bëgg kenn ku nekk buñ demee mu gën a waajal liggéey bu baax a baax a baax
ñu gën a waajal liggéey bu baax ba bu déwénee maanaam ñu kese ñu mën a liggéey tool yi te kenn du ko laal kon nag loolu lañ doon maanaam jotali ci ak cant di rafetlu bu baax maanaam taxawaay bi ak dogu gi waaye nag bis ki tey ñoo ngi yeesalaat ñu suñu jëm bopp ci yéen ak ànd gi di leen baalu ak mboolem rëcc yi nga xam ne am na di ñaan nag sëriñ bi sàmmal nu boppam may nu fanu gudd ak wér ak barke ak sutura ñun ñi nga xamante ne ñoo di ay ndaw te di ay mag te suñu mag ñi din gunge ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal leen fi loolu may leen ak wér ba yàgg ko fekke ku mel ni suñu waajur yi suñu maam yi muy Baye Mbaykat mi ak soxna Ami Fall mii ak soxna yu baax yi nga xam ne àndandoo ak ñoom ak ñi nga xamante ak saalihaay ak mbokk jigéen ñi yëpp kon nag ñoo ngi sàkk suñu ak soññu ko bu baax ak soññu man de ak soññu ko laa mën a am fi mu toll nii waaye dama jàpp ni ko Sëñ Muntaxa doon waxee man am murid moom daa war a jàpp ni maanaam ndigal lu teew rek ma ci la ngërëmam nekk waaw te nag bu ñu yeggee ca tool ya ñu fas yéene soppi aw doxin doxinu jub doxinu taalibe ba ku ni gis xam ne ñun wuute nañ ak ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyi woon ca kër ya kon nag loolu maa ngi koy soññ sama bopp di ko soññ képp koo xamante te ni sañ naa laa soññ di sant jëwriñ yi fi daje yëpp xëy na mën noo lim ñëpp di juum ku mel Sëñ Babacar Kayta mii Sëñ Abdoulaye Khadim Sarr boole ko ak waa Dayatu Mubarak boole ko yëkkati addiyee moom mu teewal leen fi mu ñëw indi addiyee jooju kon nag moom ñoo ngi koy yóbbante am nuyu Sëñ Abdoulaye Khadim Sarr nee na moom bu ko mënoon mooy ñëw ak boppam bokk ak ñun liggéey bi ànd ak mbooloo mi yëpp ñëw taxaw nee na li muy sàkk mooy ñu ñaanal ko suñu borom may ko fan gudd ak wér ba li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa mu yeggale ko te loolu ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di ko jottali maanaam ngërëm loolu di santaat bu baax Sëñ Mouhamed mii tamit maanaam sunu mag la waaye sunu mbokkum taalibe la tey xoolul nii rakk lañ ci moom saa su nekk mi ngi topp suñu ginnaaw di déglu maanaam li ñu koy wax di ko jëfee ak ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal ba jiitu gi ni jiitu fii ci dal yi coono bu ne dañ ko siy daj kon nag loolu bu déwénee ñoo ngi ñaan kenn ku ne fas ko jàpp ni liggéey bi bu la si kenn man te bu la si kenn ëppaleeti waaw kon ñoo ngi ñaan kenn ku nekk lépp loo xamante ne sa aajo woon ñoo ngi ñaan sëriñ bi sottali ko waaw ñoo ngi ñaan ci barke baytu xasida wo muy tawi lana xum na saa yi nana badan wa am na rudda wa tawfiq yàlla ñoo ngi ñaan sëriñ Tuubaa defal na ko ci barke sëriñ Saliou maa ngi jéglu bu baax li si xol yi sëriñ bi xam na ko li ci làmmiñ ñi sëriñ bi xam na ko yan na ko saafara xëy na tey na du bisub wax bisub jëf rek la woon te sëriñ bi dafa waxoon ni sama kër gi de jëru di ñëw di booxante sama kër gi jëru di ñëw di booxante daal ni njëriñu ñaan yi fi nekk ak njëriñ li fi nekk mu ngi ci ndigal gi ma leen dëal te ndigal li mooy tool yi ma jëru ñaan lu jëru sant jëru gërëm kenn ku ne li nga fi jëfe rek nga mën a am man mënatu amaat leneen kon nag loolu ñu ngi ci soñ suñu bopp du ko soñu mboolem ku ko sañ sëriñ bi nag ñi malu ab bor daa mu pay te yoon yu mu teg lamb doo ko da ko xam bu wér te tegu ci te Sëriñ Tuubaa digaloon ko mu matal ko daa wax ni li Sëriñ Tuubaa jublu sax ngir ma def ko bu fekkoon du mën na si jublu dinaa fexe ba dem ma xama jooju kon nag loolu ak sant yàlla la bu baax ñu war see sant bu baax kon ñoo ngi bàyyi si Mouhamed ak sëñ Mour ak sëñ Mor ku si am kàddu yu mu jottali. ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax di julli ci Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Salif Mbacké di ñaan suñu borom dool na kaa fayal ñoo ngi boyal ak sant gu jóge ci ñun jëm ci mbokki taalibe bi ñu àndaloon liggéey bi cant googu nag ñu ngi ciy jiital cantuk sëriñ bi noonu ko sëñ Ablaye waxee ci sëriñ bi mi ngi sant bu baax a baax ci liggéey bi pas-pas bi nga xam ne am na ci ak farlu gi ak dëggu gi ak sellal gi nga xam ne ñu ngi koy def ci liggéey bi ak nekkin wi mi ngi ciy sant waaye nag mi ngi ciy ñaax nu gën kaa dolli ndax suñu borom loolu mu wax ni di ma nungu jënd jëf ju ànd ak sellal nan bàyyi xel ni amul jënd jëf joo xam ne suñu borom dina ko nungu ci ànd ak sellal loolu tax mi ngi mel ni dina soññ ni mbiri caaxaan yooyu bokk na ci mu mel ni nga jàpp tànk bukki di woo bëy coowee xala yàgg rek waaye bëy du ñëw misaal ko ci jaxasu góor ak jigéen ñi xeeti caaxaan yu mel noonu loolu sax sellal gi luñ ci mën a góorgóorlu rek doyut ñoo ngi santaat nag bu baax a baax loolu nag liñ ci jublu mooy lu ñu defal sëriñ bi rek dañ koy xeeb maanaam lu ñu defal sëriñ bi rek dañ koy xeeb fu seeni daggiwaat pas-pas yi feddali laxasaa yi gën a waajaat jëm di yoon ñoo ngi ñaaxaat suñu bopp ci ànd gi nu ànd kenn ku nekk jëlaat ci ay matuwaayam ndax
dal bii ngeen gis ni mu toll nii ci benn xayma la commencé benn oto bu ndaw ci la commencé ba tey nii mu toll nii boobu dana bootoon ci yéen dal ñuy jox café dina jox añ ak lépp loolu nag ci la mu sosoo kenn ku nekk ni nga booto ci dal bi boo amee gëm-gëm bi ak pas-pas bi mën naa dem ba lawee noonu ci yow ndax ñun ñëpp dañoo ànd liggéey sëriñ bi du caagee ne kenn ku nekk saa su nekk da ngay bootu rek nooy liggéey ci biir ànd gi nag niñ ci gis tawfeex ndax mi ngi feeñ kenn ku nekk mi ngi indi yéeneem ñu koy boole ci xéewal yi ak di toog di joxe loolu nag mooy li ñuy wax rek kenn ku nekk yëg-yëg bii ñuy wax mi ngi ci xol yi ñëpp waaye dañ ci leeral rek ci xam ni téewul kenn képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey bi ñu dañoo xam ne ñoo yow ñoo ci bokk yem ñoo ci bokk yem ci jëf ji ak wax ji ak xalaat ji kem sa kemtulaay kattan sa pas-pas ak loolu nag xam nañ ko waaye dañ koy yeesal rek ba kenn ku ne xam ni tënkunu kenn kon nag ñu ngi ci santaat bu wér ci ànd gi ñu ànd ci déggoo gi ak manko gi ak toppante gi ak càllale gi ñu ñaan suñu borom doolu ci tawfeex bu baax a baax barkeb Cheikh Salif ñu ngi santaat jëriñ yëpp di ñaan nag mboolem ko fi indi aajo noonu ko suñu Ablaye ñaan ñaan suñu borom nangu ko mboolem ko fi indi aajo ñaan ko suñu borom saafara barkeb Cheikh Salif mboolem ko fi teew ñaan bokkaat teewaat ñu ñëpp déwén teew gi am ànd ak wér barkeb Serigne Salif ko fi teewaat yal na nga santaat bu wér ni sama aajo ja faju na santaat bu wér ci ak wér yal na ko suñu borom def barkeb liggéey bi barkeb ñu doon liggéey bi barkeb seen barkeb Cheikh Salif suñu xol sedd na lool ñoo ngi leen di bàlla xaq nag bu wér ndax soññee daa xaw a métti daa xaw a rungee ñu ngi jégu diwluñ ci dara lu nosu ak positif rek lañ jiwlu suñu borom gën a taxaw barkeb Cheikh Salif jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah